xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ministre bi yor wàllum dem beeg dikk bi di Abdoul Ahad Ndiaye moom mi day tàkk la def ci kaw Ousmane Sonko ba jeex amul lu mu ko waxul ci kàddu yi nga xam ni Ousmane daf koo yëkkati wax ci Touba ne xaalis dafay tuur mu jàpp ni nag daal Ousmane Sonko dafa jàppee Touba ab lieu de recel d'argent sale et un profond manque de respect maanaam daal kon nee na jàppee Touba nag bërëb boo xam ni dañ fiy jàllalee xaalis bu setul mu ñu loolu ak ñàkk wekk Touba la. moom ministre des transports bii di Abdoul Ahad Ndiaye des transports terrestres et aériens moom day daan nay réagir ginnaaw bi nga xamee ne nag Ousmane Sonko daan na def déclaration yee ci visite bi mu doon amal ca Touba ci loolu yi moom président Pastef daal di xam ne nag daal xaalis bi daan nañ koy dugal Touba wala Touba xaalis tuurooti na fi bu ñu sukkandikoo ci ministre bi nag kàddu yooyee ab manque de respect la yoo xam ne waruñu koo nangu jëmale ko ci Touba mu ne ay ñu nekk Touba rek nit ñoo am valeur lañ waaye tamit nit lañ ñoo xam ni valeur du mouridisme ci boppam moo daan nekk ci ñoom mu jàpp ni loolu yi day jàpp na ni ñàkk xam Touba dëgg moo tax Ousmane Sonko di ko wax moo daatee ba tey sax muy xam ne ni maanaam koo xam ne nag politique moo la boole ak Touba wala moo la boole ak yoon wi koo kii rek moo mën a wax yooyu lay wax mu ne ñi nekk Touba nag daal xam nañ leen ci seen dignité ak attachement yi nga xam ne am nañ ko ci jàngaleem Serigne Touba ba tey loolu yi mu jàpp nag daal wax jooje mu Ousmane Sonko wax am njuumte la bu mag a mag loolu yi la Abdoul Ahad Ndiaye daal di jàpp ba tey moom mii mu daal di saluer nag l'engagement du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp ni ab dirigeant attentif la aux préoccupations des populations de Touba moom mii sax Abdoul Ahad Ndiaye ba tey daan nay xam ne ni président xam na valeur bi nga xam ne Touba xam na ko am na ko ak ñi fa dëkk mi ngi travaillé nag maanaam di liggéey kon bis bu nekk ngir indi ay tontu yu am solo ci li nga xam ni moo di soxlay askan wi ministre ba tey nag daan nay wane ak jàppaleem ci premier ministre Al Amin Lo jàpp nag daal koo kii day mi ngi s'employer à débloquer plusieurs dossiers restés en suspens et accompli sous l'autorité du chef de l'État un travail qui est juste remarquable. En conclusion Abdoul Ahad Ndiaye ba tey nag daal mi ngi woo Sénégalais yi ngir nag ñu daal di weesu li nga xam ni ay werante yi politique la pour se rassembler autour de l'essentiel muy wax nag daal le développement du pays l'amélioration des conditions de vie des populations daan na réaffirmer confiance bi nga xam ne am na ko ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Abonné leen activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen